xam nga alxuraan 6666 aaya la waxoon naa ko ci ginnaaw boo ko dee lim par kilomètre 114 saar la muy téeméer fukk ak ñeent bu dee ci saar yi wàcc jóge asamaan bu dee ci limu saar yi mu am moom waaye bu dee ci saar yi wàcc jóge asamaan 104 la moom mooy 4e bi ndax dégg nga loolu 114 bu dee ay saaram mais bu dee téere yi wàcce ci yàlla ñëw ci kaw suuf 104 la te moom mooy 104e bi dañ ko détaillé fu ne la fa wàcc gis nga moom 6666 wala 114 wala 60 ici bi juróom benn fukk yi dañu wax ni bu ñu xëyee suba li ko commencé ci faatihatul kitaab ba ngay ñëw minal jinnati wanaasi kaamil bi boo ko dajalee di ko jàng bu ndee ba digg bëccëg ñëpp ci yaasin la ñuy defee seen poos bu ñuy def sest yaasin kon mooy xol bi suñ demee ba tàkkusaan jot jëm timis ñu ñëw ci kursi yu mii fa la ñuy daje parce que li ñu doon liggéey ci journée bi mat na bu guddi gi xaajee ginnaaw timis ñu dem suulu si ja Fatiha kon Fatiha moo gën a tuuti ci saar wi à part innaa a'taynaakal kawsar ak Lixlaas waaye moo ko ëmb. mooy seen ndey. waaw mooy seen ndey moo leen jur ñoom ñëpp moo tax toujours nga gis ñaari doom jopp ndeyam ak baayam. dëgg la waaw waaye bu ñu ko tiitaroo ba jàpp ne moo kaay ay way juróom dégg nga ko kon ginnaaw ci moom la ñuy daje bu guddi bu tàkkusaan jotee sonay sa benn ayatul kursi yu wala laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum hariisun alaykum aaya bi jeex borom bi tabaaraka wa taala wax na rasul alayhi salaatu wa salaam ne ko moom mi rek bi muy wàcc yonent bi juróom-ñaar fukki junniy malaaka ko andi kursi waaw keroog bi ñu koy yàlla dafa defee ci paquet lettre bi yónni Jibril ni ko dama wax ak moom 70 000 malaaka ñoo ànd gunge ko pour teddaayam macha allah. ñu àndandoo di naaw ba jub yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal tiim ni am naa ay gan mi mbooloo di lu xew Jibril ni ko yàlla moo la andil ayatul kursi yu muy aaya bu rëy ay njariñ tolluwaaye ma tax suñu borom ni yóbbu leen ko benn yoon ci kaw su wax nañ ku ko jàng doo dem sawara boo ko gëmee doo lakk macha allah bu ko gëmee. waaw nit nag am na kaamil ba noppi lu ko neex def boo ko jàngee benn yoon ci suba gi ba jant soo kenn mën laa lor macha allah. xëy suba assis yow teg say tànk jàng faate jàng ayatu kursi ba mu jeex nga soloxo raay sa kanam wala nga tife sa mbaggum ne yor jóg dem sa yoon mëneesu laa liggéey jàpp la rab du la jàpp jinne du la jàpp seetaan du la jàpp macha allah. ñun dañuy faj ay dof dañ koy jàng ci nopp bi muy kiris di daanu nga jàng ko ci nopp bi mu dal macha allah. nga bind ko boole li nga koy defal mu naan ko wér ayatu kursi la koy def demal ci barab boo xam ne dañ leen ni fii ay mbay dee xam nga mbay dee mooy àll boo xam ne dañ koy gaafal di ko fa bay dee ah d'accord. ñu tuddee ko loolu boole ci dëkk àll yi xam nañ ko ñoom dañ ko daan déeg ñoom Fama Ndiaye ñoo xam nañ ko xam mbay dee. waaw wala barab boo xam dafa am ay jinne wala dafa am ay rab wala seytaane yu ñuy ragal nga dem ci biir àll ba sikar fa kursi doo ko jàng juróom-ñaari yoon maanaam def nii jàng ko benn tourné jëm saw jàng ko benn def ndeyjoor jàng ko benn def gauche jàng ko benn maanaam téen ci kaw jàng ko benn sëgg suuf jàng ko benn am nga siis nga xam sa loxo teg ca dënn gëmm jàng benn ayatu kursi barab boobu jinne mën la faan dañuy daw dañuy tux macha ayatu kursi noonu la mel allah. am na doole. soo amee xale bu ndaw bu juddu day ko jàng ci ndax fii ci jumux bi di ko ci ëf saa yoo xëyee du ma yàlla ab diir nga di ko jàngal ba màgg fokk kuy sàmm lay nekk macha allah. ayatu kursi yu araf yi soo ko bindee ba mu jeex dana mat téeméer ak juróom-ñett def naa nga def ko par araf ba mu mat moom nga boole kook am na ñuy def xorom polle wala doomu naajo yi boo ci defee tuuti profond ma may la ko boo amee nit ku ñàkk mu nga bëgg ma am defal ko ko lan lay def da koy. da koy def sangat waaw lan lay araf yan lay def. ayatu kursi alif laam waaw miim da koy tas par araf waaw maanaam du ko booleendoo en global bind ko moom ba mu jeex waaw. mu ngi nii
xam nga kii allahu 4 araf la. waaw mais boo koy da koy déchiffrer comme benn. waaw moo yoroon bi nga kii léegi moom ko ngeen gis noonu. ilaha illah. boo commencé fii foofu la yem. boo bëggee egsi fii. dégg nga 108 ba 129 da la koy jox. nga def ko par araf ba mu jeex nga boole ko doomu naajo ak torfam day dindi ñàkk. macha allah. loolu la gars yi doon seet nag xam naa am na ci ñoo xam ne loolu xaalis rek lañ bëgg. ay secret ngi ci biir yoo xam ne ci miimam yi. allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum gis nga miim bi. laa taaxuzuhu sinatun wala nawm gis nga miim bi. maa fi samaawaati maa fil ardi. bis boo ko defoon foofu ay sa dugal ko fi ne damaa bëggub seet kenn mënta tee mu sëy si. waaw sëñ bi ne léegi yow ci man nga koy natt nag. waaw kay ku may natt fee. yow kay yàgg si yéen sama doom bàjjen yéen sax war na maa wax ci yéen ba pare. li moom waaye yow dama lay jox laxat jaakum ku ko def rek nga jàng laxat jaakum mu dañaat. incha allah. ok laxat jaakum noonu la mel. saa yooyu tëdd di ko def. waaw. incha allah. laxat jaakum rasulullah sa su ne boo ko jàngee ci guddi. agressé àdduna bépp buñ jógoon jëm sa buntu kër duñu agsi. macha allah. soo ko xëyee wax ba jant so maanaam bu ay bomb doon daanu ci réew mi doo ci dee. macha allah. noonu la mel moom ñoom ñaar noonu lañ mel seen mbir fi mu nekk nii. moo tax alxuraan lépp a ngi ci biir. ah soxna si kii daa bari ay njëriñ. boo demee dafa am juróomi tur. allahu ayu xayoom aliyu asim juróomi tur ismulaay axsam yëpp ci moom la nekk. néew na nga dem ci beneen aaya fekk fa juróomi tur yàlla yu ca ne amut. ñoom dañu am raw aan bu ñu wax yaa sakka yan fatta jase yoosin defe naa noonu la tudd boo koy sikkar ba egg ca boo bëggee bari alal moom ngay jëf maa ko xam secret mii moom mi doo ñàkk. araf yi maanaam baat yi juróom fukki baat la. yow sàccoo ma sax parce que ci sàcc la de sàcc na ma tey ji de. non sëñ bi li ci gën a doy waar mooy question bi Amérique la jógee mais Sénégal gi jot naa ci ñeenti jigéen yoo xam dañ ne nañu leen ko leeralal. ah juróom fukki araf la boo seetee allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu maa fi samaawaati maa fil ardi ba mu jeex 50 kalima la. juróom fukki yooyu waxtu woo ko bindoon saafara nga boole ko sa njàppit jeex na ci kaw suuf kenn mënatu laa def lu bon. macha allah. sécurité kese fu la neex jaaral assis jubal rek boo tooñul kenn xanaa nga yàq sa galaaj mooy nga tooñ mbaa ngay def effort waxuma nag kuy tooñ boo ko bëgg ci ku jub laa wax kenn mën laa lor. waxaat ko. juróom fukki baat waaw. mooy ayatu kursi yi boo ko limee allahu laa ilaha illa huwa alhayyu qayyum laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu maa fi samaawaati ba mu jeex ba ci adiyu asim 50 kalim ngay am. incha allah. juróom fukk mooy mujjib boo seetee julli bi ñu doog a wàcc juróom fukk la boo seetee 11 maanaam juróomi waxtu yi waxtu wu nekk am na ci boo ko doon def fukki yoon maanaam suba tisbaar takkusaan timis gee bu ngoonee juróom fukki kursi yi ngay am loolu ci commerçant yi la gën a baax boo koy def di jaay loo jaay day jar waxtu bi dugg nañ fukki ayatu kursi yi moom kese rek ginnaaw takkusaan boo ko dee jàng fukki yoon takkusaan da ngay am bay rek fi ne artistes yi bëgg ñu kii yéen ñoom assis ñoom ñi ginnaaw takkusaan ku nekk fukki ayatu kursi yi sant pis du daanu mukk xam naa bu jógee léegi ci appareil la koy tefli sak takkusaan saxal ko rek nga xool te Sëñ Tuubaa nee na booy faatu yu dem àjjana. macha allah. waaw maanaam koy def jeexatu julli gu ne nga wax ko benn yoon faatu la te dem àjjana yonent bi sax sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko jàngati bis guddi googu boo ci faatu doo direct àjjana kenn du la isaat. boo limee araf yi xam nga waxoon ni yi nga xam te nii takkaraaru mu nekk 108 bu takkaraaree 170 la 170 kooku boo ko bindee ba pare nga mën ko curay limaan def ko saafara juróom-ñaari fan année boobu noonu mooy dàq boo weesu bu fekkoon sa chiffre d'affaires bii 100 millions la bii di nga am 200 millions